ñu dooree ko fële ca assemblée nationale Assane Mesre ñu gis ni daal loi bi jubbanti mbiri ngir Sonko mën a dem def déclaration politique générale am dañoo gis ni loi boobu bi daal Abdou Mbow nee na daal dafa bëgg ñu dugalaat beneen loi boo xam ne ci biir loi yooyu ak defaraat geeg soppi gi fexe ba dëgëral assemblée président du ko mën a tas te loolu nag dafa mel ni ñoom ànduñu ci ak moom. waaw am na solo son yi bu xanaa di ko rafetlu rek moom taxawaay ji Abdou Mbow boobu mu taxaw. ndax bu fekkee ni président Bassirou Diomaye nee naa leen wax laan leen ngeen defaraat ensemble bi mu dëgër. waaw pour ngeen continuer mën a nekk ci jàmm. bu fekkee génne nañ ci point boobu rek kon li leen président bi sant defuñu ko. maanaam mooy nekkuñu ci jàmm. naka lañ mën a def nag ba président Bassirou Diomaye ñii ñu fal 5 ans ci ensemble bi dinañ leen fa bàyyi ba seen 5 ans mat sëkk. ñu nekk ci jàmm. loolu yi nañ fexe ba def ko ca loi ba. buñ ko sa defut nañ taxaw raak. fexe bañ def ko ca ndax mooy seen jàmmi tey mooy seen waaw mooy seen jàmm yi bëgg nga raag de non raag mooy li nga bëgg nii nga def ko rek waaw mais kon koy waxee ko noonu rek mooy raag rek xam nga raag yow da nga yaakaar raag am na tibb xëlamant xëlam am na rokkas am na mat am na ko waxee ni ko bëgg a waxee lu tax nga ci dugal raag non nañu taxaw xam nga xeex nañu xeex ba jot ci li ñu am wala nañu xeex ba am niñ bëgg wala nañ nangam loolu saar yooyu la mais Assemblée nationale gii ñoom nañ def seen kiimtulaay kartan ba fexe koo ñàkk buñ ko ñëgut bu président bi ñëwee na leen buub. da leen buub ñu jóge fi te buñ fi jógee mën naa am bala ñu duggaat assemblée dina jafe. waaw kon nañ fexe ba buñ fa gaaw a jógee nii nañ fexe ba dugal ko ci loi bi nga xamante ni président du am dooley tas ko. ñu fexe ba dugal ci loo xamante ni président bi maam ñoom même buñ démissionné dinañ continuer di fayeeku. fayeeku waaw loolu la bëgg. continuer di fayeeku ndax boo liggéeyatut assemblée. liggéey ba nga daan liggéey doxatut duutoo am xaalis loolu moom kon nga fexe bay continuer di am xaalis nekk ci jàmm daal. nañ fexe ñoom ba nekk ci jàmm daal ci loolu lañ nekk kon nañ leen ci jàppale ñu wate ko fexe ñoom ñu nekk ci jàmm loolu lu baax la. assemblée ci jàmm. ñoo déedéet ñoom Abdou Mbow waa APR fexe nekk ci jàmm. nañ ñàkk a nekk député da leen tee nekk ci jàmm. buñ tasee assemblée bi ñoom fëyee kootuñ weer léegi nan la ñuy def ñoom ñëpp. kon nag nañ fexe ba président bi du ko mën a. ñoom seen teraanga yi macha allah li assemblée da leen koo may. waaw assemblée may yàlla teral na leen Assane. yàlla teral na leen mooy weer wu ñu ngi fayal seen solde assemblée da leen dafa mën a def seen yi ñu non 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 assemblée dañ lay fay weer wu dee di la jox essence di la jox passeport diplomate di la jox téléphone di la jox lekk di la jox naan di la jox foo tëdd lépp assemblée lépp assemblée la koy jox soo bëggee sax ñu joxaale la ab am na solo de nañu xeex ba président bi du ko mën a tas joxe hélas. ba bëggee ñu jox la lan. non joxe hélas rek. lan la lay jox. Assane boo bëggee ñu jox la lan. joxe hélas. waaw mais dégguma li nga wax. ñu jox la lépp loo bëgg rek ñu jox la ko. ay kon assemblée neex na di dafa neex de. lii lépp am na assemblée. waaw. ok alaaji ginnaaw loi Abdou Mbow proposé waat na leneen ginnaaw ñoom ñetti président yi bi ñu toogee waxtaan ci jubbanti gi waaye daal dafa mel ni proposé waat na ni dugalaat ci jubbanti gi beneen loi boo xam ne day may doole assemblée ba président du ci mën dara. waaw Abdou Mbow de li mu wane ci wax ji ci mbir mi mooy déclaration politique générale bi ñu doon wax yitteelu leen waaw dañoo bëgg a jaaree ci yëf yi ñoom ngir lijjanti seen problème personnel mais soxlawuñu pour premier ministre sax ñëw wax ak askan wi li nga xamante ni bi fa la jëmale réew mi nguur gi fi mu jëlee réew mi loolu intéressé wu leen loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñu wane ci wax ji nga xam ne moom la ñu wax maanaam seen njariñu bopp képp mooy li leen ñor parce que defe naa ni bu fekkee ne dañ leen a dajale pour ñu wax ne nañ xool nu ñuy defee ngir premier ministre ñëw te coow li lépp loolu la loolu moo war a doon coow li dañ ne premier ministre dafa war a ñëw dafa war a kii loolu mooy coow li léegi ñu ne nañ di jëndi coow li nga yóbbaalee leen ma ci lii loolu day mel ni rek yow coow li moom intéressé wu la pour coow li arrêté loolu nag Abdou Mbow du ñu bett tamit parce que li mu wax noonu day méngoog rek li nga xam ni moom la fi waxoon fan yi ñu génn maanaam bi mu xoolee ba ne léegi député yi nañ dugal loi boo xam ni danañ mën buñ fekkente ni jeexal nañ ñu continuer di leen fay. dafay mel ni rek Abdou moom wax dëgg fa yàlla wan na Sénégal gi yépp ne moom ci boppam la ne.
moom lenn réew mi moom newu ci parce que nit ñi jamono ji ñuy xalaat ne député yi est-ce que li ñu leen di fay sax bariwul est-ce que waruñu xoolaat ndax député yi jamono ji ñu toll nii waruñu leen di mën a fay prestation nga xam ni bis bi nga xam ni ci la ñuy ñëw def seen kii buñ paree ñu jox leen ñu xool nu ñu leen koy defee nga xam dañuy wàññi charge kii nga xam ne am na dëkk yoo xamante ni bi yu ci mel ni ay Chine député yi duñu leen fay ñu war a copier modèle boobu yow ci jamono jooju am nga xalaatu ne déedéet waaye ñun sax nañ ñuy fay di fay bu ñu retraité buñ jeexalee sax ñu continuer di ñu fay à jamais xam nga loolu moo lay wan ne la ñàkk bëgg réew mi nekk ci sa poos fi mu toll ci moom. mais ay proposition la def. waaw mais proposition yooyu loolu lay wane rek proposition yëpp man gisaguma Abdou Mbow proposé loo xam ni romb na jëmmam ji. Abdou Mbow daal lépp lu mu proposé lu ne ma nga ca. amut lu muy proposé loo xam ne bii romb na jëmmam ji moom waaw maanaam lépp loo dégg Abdou Mbow xëcc ko ci boppam la jëm. xoolal rek xoolal li muy proposé yëpp ak li muy wax yëpp. lu jëm ci boppam képp ci jëmmam maanaam moom gis-gisam rombut jëmmam. loolu daa aay. waaw loolu kiiwut quoi loolu baaxul. parce que bu fekkente dañuy wax loo xam ne bi dañ koo bokk. ñun ñëpp. nga xëcc jëmale sa dañuy seet la gën ca loola. maanaam réew mi parce que loolu moo tax ñu tànn leen. tey jii ñoom dañu taxawoon ñoom ñëpp daal ne premier ministre dafa war a def déclaration politique générale. donc bu ñu leen waxee ne leen acca léegi jéem leen a lijjanti lii nu ngeen ca nee ci loolu lañ war a lijjanti waaye doo ca yóbbante waale lii dafa mel ni rek waaja ñu doon wax waaw loo romb gaa yi toog rek kii rek fekkum fóot rek day sànni kalson ba rek ne yóbbaale ci waaye fóotaale yóbbaale ci waaye daal jënd saaboog yooyu yëpp waru ko day fekk sumb bu rëy rek mu sànni fa bu kalson naan sànniwaay yow yóbbaale ma ci morso waaye fi mu toll nii loolu la bëgg a def maanaam yóbbaale leen ma ci morso waaw loolu nag mais ci biir ay réforme la ak jubbantiwaat nag loolu am na droit ni léegi nañ defalaale lii dëgëral assemblée nationale dëgëral assemblée boobu loolu mun xam nga loolu ñoom nekk nañ fi pendant day kii yoo xamante ni bi nekk nañ feek loolu Abdoulaye Wade xam nga loolu moo tax Macky Sall vraiment dafa nekk koo xam ni yii muy def nii yëpp caxabal yii muy def nii yëpp ay caxabal am rek la ay booyam rek ñooy leppi fi mu toll nii waaye bu yeboo ñoo xam ne lii moom question de temps la waaw léegi tey yëpp jeex ñoom ñi Abdou Mbow ñii ñëpp génn ci mbir yi parce que loolu mënul ne parce que bu fekkente ne bi dañoo bëgg a def loolu tamit jéem a wañ nit ñi seen jéem a wañ loxo président bu boobaa président am na yeneen forme yoo xam ne mën na ko def yoo xamante ni bi dana askan wi ci seen dim bopp ñooy dem voté ji ko waaw parce que bu fekkente ne bi dañu commencé di def bëgg a def yenn yi président day jël yëf yi rek delloowaat ko askan wi référendum am askan wi décidé ni nga xamante ni noonu la yëf yi di tëddee waaw parce que askan wi moom ci boppam bu ñu leen tegalee yëf yi askan wi danañ génn bu boobaa dem voté ji li nga xamante ni bi mooy li war a ne daal dee ne Abdou Mbow bu yóbbu mu xam ne fii muy làqatu mënu cee continuer waaw parce que askan wi mais président bu fekkee ne bi dañu créer ay mbir yoo xamante ne bi yu jëm ci seen mbiri bopp kese la nekk la tuñ fa askan wi président day jël lépp delloo ko askan wi bu boobaa askan wi jóg dem voté ji ko waaw loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg d'accord parce que du ñu seetaan ay député yoo xamante ni bi yéen xam ngeen ni la leen jox majorité ca fa nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi amu leen ko dafa am lu ngeen def rek triqué ay mbir ak affaire yooyu moom ngeen def ci élection yi ñu génn mais mënu leen a am majorité mais ba noppi nag ngeen bëgg a téye réew mi otage loolu bu boobaa président mën na jël lépp delloo ko askan wi daal dem voté ji waaw daal di tànn kon mi ngi noonu mën na fa mujj muy ab référendum boo xam ne daal référendum yi sax bu ñu koy dugal bu yeboo ñu dugalaale ci mbirum député yi parce que bu président boo faroo rek parce que lu mel ni waratul a am yooyu yëpp war nañ ko calculer xoolaat nuñ koy defee ba nga xamante ni bii lu mel ni yu mel ni dootul nekk quoi waaw ok